du def it lu dul ndigal. kon nag li nga wax rek lay def. nee na kon li Sëñ Muntaxa wax rek nee na moom loolu lay def. fii mu nekk yow laa fa nekkal. ne ko fii mu nekk moom la fa nekkal. moom mu joxoon ndigal ni naa toog ci kër gi. ndax nee na moo ko joxoon ndigal ni ko na toog fii ci kër gi. gan ñi di ko fi fekk. nee na ko ndigal loolee rek ca la nekk. nee na ndigal loolee rek ca la nekk. biñ ko leeralee. soxna si dafa am yéene siyaare si Sëñ Seex. ne ko soxna Ayda daa amoon yéene yi ñëw siyaare si ko Sëñ Seex. mu rafetlu ko. ne ma la suuf kër Sëñ Saliou muy buntam. nee na ni ko fii de mooy seen bunt muy kër Sëñ Saliou. ci Sëriñ Touba. ci Sëñ Touba. bu ñëwee wéyal loola. nee na boo ñëwee wéyal loolu. nekk ci lu nu nekk. nekk ci lu nu nekk. Sëñ Muntaxa ma wax loolu. nee na Sëñ Muntaxa noonu la ko waxee ne ko nee na boo ñëwee wéyal loolu. te nekk ci lu ñu nekk ci li nu nekk. bàyyi li ñuy tere. nee na bàyyi li ñuy tere. ngay jëwriñu kër Sëñ Saliou. nee na moom muy jëwriñu kër Sëñ Saliou. nee na Sëñ Saliou Thioune it di jëwriñ ci kër gi. ngeen ànd liggéey bi. nee na boobaa jàppatul dara. nee na moom Sëñ Basiiru nee na moom du yokk du wàññi. ndax nee na adduna ji ñu nekk. nee na soxlawu fi dara. lu dul ngërëmal Sëñ Saliou. nee na loolu moom bu àndoon moom képp it. nee na kon dana ko def du tee mu liggéeyal Sëñ Saliou nee na lii da koo dab rek. waaye natt buñ ma nattoo rek la. nee na waaye natt buñ ko nattoo rek la. nee na lii la Sëñ Muntaxa wax. nee na du ko fenal mukk waaw te nee na du ko yokk te du ko wàññi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf. waaw kon de soxna si. waaw jërë ngeen jëf loolu mooy kàddu yu sëriñ bi bu ko defee itam ñun bu sëriñ bi waxee suñuy kàddu mën na cee bañ a bari waaye yàlla daa def ni fii ci kër Sëñ Saliou tey moom la fi sëriñ bi teg muy loo xam ni bu doon loolu ak bëggam it muy lu ko suñ borom nattoo li mu wax it moom dafa am kilifa nee na loolu moo waral ci bi muy génn dem siyaara yi Sëñ Muntaxa ndax dafa jàppoon ni Sëñ Muntaxa dafa nekkoon njëriñ mu ne woon day bàyyi ba ñëw mu siyaara ko nee na tey bi mu xëyee daa dem siyaara ji ko naaje naa dem nag man mii fi laa yendu daanaka Sëñ Amsatu mii bi mu yegsee fekk ko fi jot koo gis ndax nekkoon na fi ab diir ñun ñu toog fii di xaar te moom ma nga ca kees gële bi muy demit ñun yëguñu ko ñoo jékki-jékki yëg ni dem na boobu jotuñu koo wax ni ko Sëñ Amsu ñëw na fi jotuñu ko wax ni ko yéen a ngi fi ñëw moo tax bi mu àggee ba foofa man maa fexe ba jot ko téléphone ci jot Sëñ Seexuna mi mu àndal ma ne ko waxal sëriñ bi de ni ko bi muy génn di ñun yëguñu ko waaye nag am na lu ko fi wutu mooy Sëñ Amsatu ñëw na fi mu Cheikh Abdou Lahad ndax soxna Ayda dafee waroon a ñëw siyaare si moo ko jotee foofu mu ne ma mu waxee ni ba mu ko jotlee fekk moom mu demoon siyaare ji nee na ci la ko yëgalaale Sëñ Muntaxa ngir ndigal li mu tontu ko loolu kon nag nee na mi ngi leen di dénk kàddu yi Sëñ Muntaxa yooyu waaw bu ko defee ñun dong yi itam liñ ciy dolli mooy fii di kër Sëñ Saliou day moom fu neex a nekk la ndax ca cosaan lii lépp ca la cosaanoo woon fa la dëkk moo tax Sëñ Muntaxa wax ne ko muy seen bunt fii mooy bunt bi fii nag mooy bunt bi suñ moom yi ma xam ne daray àdduna yitteelu ko Sëñ Tuubaa rek ko yitteel ak liggéeyal sëriñ bi moo tax ànd ak moom yomb na nees di ànd ak moom nag du lenn lu dul moom li mu nekk rek ñu jëm cee nekk loolu rek la moom saa yu ne loolu lay wax ndax ñun ñi noonu la ñun fii lañ dëkk ñun it ci loolu rek lañ nekk kon nag ñoo ngi ñaan ñu dajeeg ndimbalu Sëñ Tuubaa ci lépp waaw te lépp luy nuru gàllankoor wala lépp luy nuru yàqub adduna Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou dox suñu digganteeg moom te li sëriñ bi bëgg lu yomb la lim digle Sëñ Tuubaa digle lu mënti nekk waaye ni mu ko bëggee comme ak bëggam la nañ ca nekk rek nekk ci na mu ko bëggee ba daje ci ndimbalu Sëñ Tuubaa loolu rek la kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a dëgëral gën leen a jàpp man day Sëñ Béthio Sëñ Saliou boole woon na ma ak moom jàpp naa ko bu baax boole ga am na lu bari lu ma xam naa yéene yi rafet yi ak pas-pas yi ak liggéey ak yëngu yi yëpp kon nag lenn rek moo ciy am mooy wéyal ko te tënku ci ndigalu sëriñ bi ak bëgguk sëñ bi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah
jërëjëf ñaanal fooy toll na toll amin